bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu sunu koor te nangul leen seen koor. delsi nañ ci seen tafsir bi nga xamante ni moom la ñuy def di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu site bii di toubaafia.org ak mboolem ñi nga xamante ne sunu kàddu mi ngi yegg ci ñoom. delsi nañ ci seen tafsir bi nga xamante ni moom lañ doon def ñu tàmbali woon ci alif lam mim saad muy suratul araf. keroog jàng nañ ci juróom-ñeenti aaya demoon ba yemoon fi sunu borom tabaraka wa taala doon wax ne wal wasnu yawma izinil xaqu fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuuna wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yazlimun. su ko defee kon tey ñu war a tàmbali ci wala qad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. kon tey foofu la ñuy tàmbale. sunu borom tabaraka wa taala ne yéen doomu aadama yi wala qad makkannaakum kattanal nañu leen fil ardi ci suuf wa jaal naa ñu def lakum ñeel leen fiiha ci suuf maayisha ay dundukaay. waaw yàlla sunu borom tabaraka wa taala ni yéen doomu aadama yi kàttanal nañ leen ci suuf defal leen fi ay sababi dund maanaam yoo xamante ne da ngeen ci mën a sukkandiku ba dund ci kaw suuf defal naa leen ko kàttanal leen. waaye nag nee na qalilan ma tashkuruna lu néew ngeen di sant. waaw da ngeen dul sant xéewal ak sunu borom tabaraka wa taala waaye lépp loo xamante ni ay sabab la yu nit ki di mën a jaar ba mën a dund ci kaw suuf defal naa leen ko waaye nag da ngeen dul sant rek. sunu borom tabaraka wa taala ne wala qad xalaqnaakum bindoon nañu leen summa sawwarnaakum topp ñu melal leen melakaan wa nga xamante ne moom moo ñu sopp su mboqul naa topp ñu wax lil malaikati ñeel malaika yi ne leen usjudu sujootal leen li aadama ñeel aadama sujootal leen aadama. nee na fa sajadu malaaka yépp sujoot illa iblisa bam des iblis lam yakun nekkutoon mina saajidina di bokk ci way sujoot ni. yàlla nee na maa bindoon seen maam mooy kan mooy aadama alayhi salaam. maa ko melal itam melokaan wi nga xamante ni moom mooma soob. ginnaaw bi ma ko tënee nag ba def ci ak moom roox daal di digal malaaka yi ne leen su jootal leen aadama. yàlla mi ngi bëgg a xamal fii doomu aadama yi ne leen yéen fonk naa leen ndax li tax mooy dama bind aadama bi ma ko bindee ba pare dal di digal malaaka yi ne leen su jootal leen ko te mooy seen maam kon nag fonk naa leen. bi ma waxee malaaka yi ne leen su jootal leen aadama nee na malaaka yëpp dañoo su jootal aadama topp sama ndigal
waaye nag ñëpp sujjóot ba mu des iblis ñëpp sujjóot ba mu des iblis moo lànk ne du sujjóotal aadama waaw ndax moom dafa féttarlu iblis nag lii tekkiwul ne daa bokkoon ci malaaka yi déedéet ndax yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci beneen aaya bu leer ne iblis kaana minal jinni iblis jinne la woon waaye nekkul koo xamante ni malaaka la woon dégg nga kon daal malaaka yi sujjóot nañ iblis moo lànk ne du sujjóotal aadama mooy ndigalul boromam xaala yàlla ne ko maa mana aka lan moo la tere allah tasjuda ba nga bañ sujjóot is amartuka ba ma la ko digalee bi ma la digalee ne la sujjóotalal aadama ana lan moo dox sa digganteeg nga sujjóotal aadama xaala iblis daal di wax ne ana xayrun minhu man maa ko gën waaw maa ko gën nit nag doo ko gën ba pare di ko sujjóotal loo ko gëne mu ne xalaxta nii bind nga ma min naarin ci sawara wa xalaqtahu nga bind ko moom aadama min tiini ci ban kon kay maa ko gën ndax sawara moo gën a leer ban waaw ban dafa lëndam sawara dafa leer te man ci sawara nga ma bind moom nga bind ko ci ban kon maa ko gën kenn du gën nit nag ba pare di ko sujjóotal waaw xaala yàlla ne ko fax bit wàccal min ha ci àjjana bu dee ci ñenn ñi am ñeneen ñu wax ne min ha ci asamaan yàlla daal nee na ko wàccal ci àjjana ji nga nekkoon wala boog ci asamaan si nga nekkoon fa maa yakunu laka yellul ci yow waaw nekkul di la ñeel mooy fa maa yanbaghi laka waaw yellul ci yow daal yow iblis an tatakabbara fiiha nga nekk ci asamaan wala nga nekk ci àjjana ba pare di fi rëy rëylu waaw kon nag faxru génnal innaka naka yow mina saaxiriina bis nekk tey yaa ngi bokk ci ñu torox ni te doon nga ndax ku daan topp ndigal suñu borom tabaraka wa taala nga daan wattandi ko ay tereem waaye nag ginnaaw dem nga bay rëy rëylu ba tax sa grey dox sa digganteeg topp sa ndigalul borom léegi tëddatoo léegi ku torox nga léegi waaw yàlla ne ko kon wàccal génn àjjana wala boog nga génn asamaan ndax da ngay rëy rëylu te fii kuy rëy rëylu wur fee ne waaw xaala iblis daal di wax ne anzir nii yow sama borom dama bëgg nga xaare ma dama bëgg nga muñal ma ilaa yawmi yub'asuuna ca bis ba bis ba ñuy dekkal nit ñi waaw bisub dekk ba bis bi nga xamante ni nit ak jinne ñëpp dañ leen di dekkal bis boobu laa bëgg nga xaare ma ba booba xaala yàlla ne ko innaka naka yow minal munzarina yaa ngi bokk ci ñi ñuy xaare ba des na la muñal duñ la rayagul waaye nag xam nga ne fii sunu borom tabaraka wa taala leeralu ko wan waxtu la koy xaare waaye nag boo demee ci yeneen aay yi da ci am aaya boo xam da koy wax ne ilaa yawmil waqtil ma'luum loolu mooy lan mooy danañ la xaare muñal la ba bis ba ñuy wal buftu bu njëkk bi xam nga buftu bi ñaari buftu la buftu bu njëkk bi buñ ko walee lépp loo xam ne amoon na ruux rek dafay daal di faatu lépp loo xam ne amoon na ruux dafay daal di faatu buñ walaatee beneen bi lépp loo xamante ni deewoon nga daal di dekki yàlla ne ko nag des na la muñal ba ñuy wal buftu bi kon iblis ba léegi mi ngi dund waaw kon sunu borom tabaaraka wa taala nee na ko daal danañ la xaare ba bis ba nga xamante ni moom la ñuy wal buftu bi waaye su boobaa moom da ngay faatu kon iblis nim dëgg la yàlla may na ko lim doon wut muy ak gudd fan waaye nag mayu ko comme ni mu ko ñaane woon parce que ilaa yawmi yub'asuuna gii mu wax bu fekkoon ne yàlla nangoo na ko noonu kon wal buftu bi du tax mu faatu day bàyyi bañ wal
buftu bu ñaareel bi ba nit ñi dekki te su boobaa itam daanaka moom mi ngi noonu daal sunu borom daal mayu ko ne ko dama lay bàyyi ba keroog ñuy dekki waaye da koo wax ne ko ila yawmil waqtil ma'lum saa bu ñu walee buftu bi daal buftu bu njëkk bi daal yow moom bu boobaa faaw da ngay faatu waaye te wuti sunu borom may na ko gudd fan. ulama yi nag di wax ne kon aaya bii rek warees na cee tegtale ne nit ki dëgg la nit ki war nay sàmmanteeg li ko sunu borom digal ci di lekk lu dagan ak di sol lu dagan ak di jëfandikoo lu dagan ngir ñaanam war a mën a nangu waaw waaye nag teewutit nit ki lu mu taq itam nay ñaan sunu borom rek nay ñaan sunu borom ndax iblis mi ku ne xam na ne kenn gënu koo bon waaye teewul ñaan na yàlla may ko lim ko ñaan kon nag loo taq rek bu fekkee ne am nga aajo ñaanal rek sa borom su ko defee kon yàlla ne ko innaka minal munzarin léegi xaala daal di wax kan ma wax iblis daan na ko fa bi ma aghwaytanii ci sababu li nga xam ne beewloo nga ma ko la aqudanna giñ naa ne dinaa dëju la aqudanna giñ naa ne dinaa duju lahum ñeel leen siraataka sa yoon wi almustaqima wa di aji jub yoon wi nga xamante ni ci la ñuy jaar ngir war a agsi ci yow ngir war a agsi ci sa gërëm falaay dem na fëre ji diju képp koo xam ne bëgg na agsi ci yow du mën a agsi waaw daal tey doole ne summa la aati yannahum topp danaa leen dikkal ñoom doomu aadama yi min bayni aydihim ci seen diggante ay loxo maanaam ci seen kanam daal wa min xalfihim ak ci seen ginnaaw wa an aymanihim ak ci seen ndeyjoor wa an shamailihim ak ci seen càmmoñ dinaa leen dikke kanam dikki leen ndeyjoor dikki leen ginnaaw dikki leen càmmoñ wala tajidu danaa fexe ba doo fekk aksarahum li ëpp ci ñoom shakirina ñuy way sant iblis daal mi ngi tëkk doomu aadama yi di wax sunu borom tabaraka wa taala di wax ne beewloo nga ma de waaye nag dinaa diju ci yoon wi nga xamante ni mooy sa yoon wu jub wi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir egsi ci yow ba kenn du egsi doomu aadama yi dinaa leen dikke ndeyjoor dikke leen càmmooñ dinaa leen dikke kanam dikke leen li nga xamante ni moom moo di ginnaaw danaa fexe ba li ëpp ci ñoom duñu nekk ñoo xamante ni dañ lay sant waaw waaye fu ñu toll rek dañuy weddi sa xéewal di weddi li nga xamante ni moom nga leen defal ci ak mbaax waaye loolu lépp mu wax itam taxul rek sunu borom tabaraka wa taala faale ko waaye daf ko wax rek ne ko xaala mu ne ko uxruj génnal min ha ci asamaan wala boog ci àjjana masuman ngay koo xamante ne ku ñu ayibal nga ku ñu ayibal ku ñu ŋàññ madd xuura di koo xamante ni dañ laa dàq soril la ci yërmandey sunu borom tabaraka wa taala ku ñu ayibal nga waaye koo xam nga ne itam koo xamante ni maanaam dañ koo dàq ci yërmandey yàlla soril ko yërmandey sunu borom tabaraka wa taala naagu nga ci yërmandey yàlla yow iblis yàlla nag daal di wax ne laman tabi aka giñ naa ne ku la topp yow iblis minhum ci doomu aadama yi la am la an na jahannama danaa feesal sawara minkum ci yéen ajmaina mboole seen yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ne iblis ne ko képp ku la topp ci doomu aadama yi topp la ci yoon wi nga koy tëralal yaag ñoom laay boole tabbal sawara daldi wax aadama ne ko wa yaa aadama yow aadama uskun dëkkeel anta yow wa zawjuka ak sa soxna si di Hawa
aljannata aljana fa kulaa lekk leen min haysu situma ci fu mu leen neex lépp lu ngeen fi gis ci àjjana mu di ak lekk dagan na ci yéen mën ngeen ko lekk mu ne nag waaye wala taqraba bu leen jege de haasihi sajarata garab gi fa takuna ba ngeen di nekk yéen ñaar mina zaalimiina di bokk ci tooñkat yi lu ngeen fi gis daal dagan na ci yéen mën ngeen ko lekk ba mu des garab gi moom waxuma sax di ko lekk waaye bu leen ko jege waaw bu ngeen ko jegee day da ngeen di bokk ci tooñkat yi saytaane bàyyiwu leen fa waswasa mu daal di jax-jaxal moom saytaane iblis lahuma ñeel leen ñoom ñaar muy Adam ak Hawa fa waswasa mu daal di jax-jaxal lahuma ñeel leen ñoom ñaar as saytaane muy iblis li yubdiya lahuma ngir mu feeñalal leen maa la nga xam ne wuur ya suturaale foon na ko anhuma ci ñoom ñaar min sawaatihima ci seeni awra iblis daal di ñëw daal di waqaal daal leen wax ne leen maa nahaakuma terewu leen rabbukuma seen boroom an haasihi sajarati ci garab gi ngir ngeen lekk ci illa an takuna malakayn lu may ngeen nekk di yaari malaaka aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidiina bokk ci ñi nga xam ne da ngeen fiy béel du ngeen faatu iblis moo ñëw fekk Adama ak Hawa ne leen bu ngeen gisee seen borom tere leen garab gi ne leen bu leen ko laal bu leen ko jege mooy na garab gi bu ngeen ci lekkee rek ay malaaka ngeen di soppi ko ñaaral bi itam da ngeen cay doxee da ngeen di béel dootu leen faatu lim leen dig moom wax dëgg yàlla neex na da ngay doon malaaka waaye boo doonee malaaka pare dootoo faatu da ngay béel ñoom nag xër moo leen xaw a jàpp ndax wax dëgg yàlla ñi ngi woon ci ak xéwal waaye daal iblis ñëw na ne leen garab gii mu leen tere li tax mu tere leen ko daal mooy bañ ngeen nekk ay malaaka bañ itam ngeen doon ñoo xamante da ngeen fii béel du ngeen faatu moo tax mu ne maa nahaakuma terewu leen rabbukuma seen borom an haasihi sajarati ci garab gi illa an takuna lu may bañ ngeen nekk malakay ni di yaari malaka aw takuna min al xaalidina wala boog ngeen nekk di ñoo xamante ni da ngeen fii béel du ngeen faatu ba mukk bi mu waxee loolu nag mel ne Adama ak Hawa dañoo sikk sàkka am xel yaar ci li leen iblis di wax iblis daal leen di giñal wa qaasamahuma mu giñal leen waat naa ci yàlla ne inni naka man kat lamina naasihiina maa ngi bokk ci way laabire yi lakuma ñeel leen yéen ñaar li ma leen di wax day dama leen di laabire rek bëggal leen lu baax moo tax ma leen di wax lii waaye jublu ma ci dara gis nga bari na ñoo xamante ne buñ la bëggee sànq buñ ñëwee dañ lay wan ne la lu baax laa la bëggal lii ma lay digal day su doon sama bopp moom lay def waaw boo defee nga am confiance ci moom fekk daf laa bëgg sërxal ci kàmbu yàlla nañ ci yàlla musal iblis ne waat naa ci yàlla ne laabire leen moo tax ma leen di wax lii ma leen di wax waaye awma ci benn intérêt bu ko defee yàlla ne fa dallaahuma mu sippi leen ñoom ñaar ci seen teraanga yi nga xamante ni ci lañ nekkoon ci aljana bi xururin ci ay wor falammaa zaaqa sajarata ba nga xamee ne nag mos nañ garab ga nag ñoom ñaar ba dal dinay feeñ lahuma ñeel leen ñoom ñaar sawaatuhuma seeni awra wa tafiqaa ñu xaraf nag tàmbali yaxsifaani di muur alayhima ci seen kaw min waraqil jannati ci xobi àjjana ya xob yi nga xamante ni yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nee na ba ñu mosee garab ga rek ca saasa la seeni awra tàmbalee feeñ ndax ñoom ñaar ku ci nekk mënoo woon a gis sa awray bopp mënoo woon a gis sa awray morom waaye nag ba nga xamee ne lekk nañ garab ga rek
ku ci nekk léegi tàmbali ngaa gis sa awray bopp boo xoolee sa morom itam da nga gis ay awraam badat lahuma sawatuhuma wa tafiqaani yaxsifaani alayhima nee na nag ñu gaawantu nag tàmbali nag di jël ci xobi àjjana yi di ko muure seen awra yi waaw waaw wa naadahuma mu woo leen ñoom ñaar rabbuhuma seen borom ne leen alam an hakuma mu ndax terewuma leen woon an tilkuma sajarati ci googale garab ndax néewuma leen woon garab gi bu leen ko jege wa aqul lakuma ma waxoon leen yéen ñaar ne leen inna saytaana naka saytaana day aduwun mubiinun noon bi bir la lakuma ñee leen yéen ñaar xanaa waxuma leen woon ne leen saytaane mii seenum noonu la naka ngay xamee sab noonu ba pare di topp wax yi nga xamante ni mi ngi la koy wax ak yi nga xam ne mi ngi la koy digal xaalaa ñu daal di wax ne rabbana yoo sunu borom zalam naa anfusana ñu dee tooñ nañ suñu bopp tooñ nañu suñu bopp wa in lam taxfir lana boo ñu jéggalul day suturaal ñu wa tarxam naa te nga yërëm ñu la naku nan na danañu bokk nekk minal xaasirina bokk ci ñi nga xamante ne way perte lañ sunu borom tabaraka wa taala nag xam nga saa boo defee bàkkaar daal koy reconnaître moom daf lay daal di jéggal bu fekkee ne reconnaître nga ko jéggalu moom daf lay jéggal lim bañ koy mooy nga def bàkkaar ba pare di dëgër bopp ak nekk fa di jéem a argumenté waaye ñoom ca saasa rek la ñoo reconnaître wane ne lii ñu def moom bokk rek la leen seen borom digaloon ñoom ñoo tooñ rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina ñun tooñ nañ suñu bopp boo nu suturaalul day yërëm nu danañ bokk ci ñi nga xamante ne way perte lañu yàlla daal leen di jégal xaala waaye teewul yàlla ne leen nag ihbitoo wàcc leen ñoom ñaar rek lay waxal nag waaye daf ko wax ne ihbitoo kon daf cee limaale seeni sët yi nga xamante ni moom lañ nar a jur fii ci àdduna buñ ñëwee moo tax mu ne leen ihbitoo wàcc leen baadukum lenn ci yéen aduwun am noonu lay doon li baadin ñeen lenn li maanaam daal say sët yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a juddoo ci yow jóge ci yow Adama yeeg ak Hawa maanaam bu ñu ñëwee ku ci nekk day am ñoo xamante ni maanaam ay noonu la ñuy doon daal maanaam duñ doon ñoo xam ne dañuy juboo ñoom ñëpp nekk benn déedéet ñii dañuy mel nii ñii mel naa ñii gëm yàlla ñii weddi yàlla ñi weddi yàlla nag wëlbatiku noonoo ñi gëm yàlla ba'dukum li ba'din aduwwun ay noonu la ñuy doon mu ne leen wala kum am ngeen nag fil ardi ci suuf mustaqarrun ab soxukaay wa mataa'un aku xeewu ilaa xiinin ba ci waxtu faatu wàcce gi ma leen nar a wàcce ci suuf nag tekkiwul ne dama leen di wàcce ba pare bàyyi leen déedéet di ngeen fa am fu ngeen dëkk muy mustaqar ab saxukaay waaye la nga xamante ni moom ngeen di xeeloo di ko lekk ka naan ka sol loola da ngeen ko fekk ci kaw suuf waaw waaye nag da ngeen fi nekk ba jamono joo xamante ni faatu dikk na rek su boobaa ngeen faatu moo tax mu ne leen walakum fil ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiinin kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon jàng tey di ñaan sunu borom tabaraka wa taala defal nu dégg ak topp musal ñu ci ndigal yi nga xamante ni moom la iblis di joxe ndax képp koo xam ne yaa ngi topp ndigalal iblis te loola moom lim lay digal lu ci ëpp lu dëpp sa bànneex bakkan lay doon fii rek ngay mujj in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi ila billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh